xam lan mooy sama responsabilité ci li ma sénégalais yi teg ci tànk yooyu lay taxaw te duma ko wàcc. honneur la privilège la ma nekk président de la république waaye charge la bi may assumer ak humilité bu doy ak responsabilité bu mat sëkk. xam naa bi may egsi fan laa fekk Sénégal ci feewaloo gu metti ba ca biir kër yi. ñu ne président buy ñëw lii premier chantier mooy réconcilier le Sénégal moo tax dès la première année maa ngi prêter serment le 2 avril mais dama tenir que le 28 mai que ñu respecte le calendrier des assises pour lan ñu ne président bu ñëw war na fexe ba réconcilier waat sénégalais yi ak seen justice restaurer waat la confiance du citoyen ci suñu justice bi moo waraloon premier thème bi ci suñu waxtaan yi nga xamante ne dañ ko war a wéyal ala kulli xaal ñëpp di ñu ko ñeewee ba commencé ñu cee toppandoo ñu ma ne nañ ko njëkkee ci justice moo nekkoon suñu premier chantier. justice nag ci Sénégal ak feneen a ci yem ku bëgg justice dox ci dëkk da nga koy libérer du libérer ko nag bàyyi ko juge yi ñuy def lu leen neex. waaye tamit ci liñ fi fekkoon ba man mii di wax dénoncer li dul lu jàngoon ci yoon moo taxoon man ma def kaso 11 mois kon su ma ñëwee bëgg a wéyal njëngiteg yoon loolu day mel ne échec la ci man joyanti yoon moo ma war te moo tax effort yi ñu ciy def yépp ñu ko ciy def